ñu ne ci mag ñi dañu fonkoon guddi ajjuma lu tax mu nekk bisu sikkar moo tax gàmmu yàgg na de dañu wax ni bis bi nga xamante ni jël nañu sunu yaay Amina jox ko sunu baay Abdallah bisu alxamis la tombeel te ci guddi gi la laylal arubati loolu nekk tax mag ñi jël bis boobu mu nekk bisu zikr su masaana agsi góor gi Issa Ndiaye mi jóg jur Mam Bekay Ndiaye Moustapha góor gi Amat Farimata Dia moo jur Aminata Dia mi jur suma maam Abdou Sey mag ñi boo leen laajee góor gi Abdou Sey dinañ ko xam ñoo daan ñëw di jàng téere bii di Nafqu Tiib ci jamonoy borom Njaasaan dañu daan sikkar tamit di def Madhu Nabi ak maam Ansu Caam guddi alxamis sax ci la xaaloo wax borom Njaasaan ni ko ñun dañuy dem damay dellu Gàmbi ginnaaw seen yoon wu gudd wa ba nu agsee ni ko waaye ñun sunu dëkk danoo am aaday téere boobu la ñuy xool ku ci mokkal te ñun li ñu ma sas dafa xaw a bari te mokkalaguma ko borom Njaasaan bis boobu la ko sol téere bi Ibnul Muhayyib keroog ba nu demee feet ga maman su Caam moo gañe ku laaj ci njabootam dina xam ni loolu mooy seen tiitaru dëkk fa tabaarakallah ci bisu guddi ajjuma la borom Njaasaan def loolu boobu benn la ci ñuy ñëw ñu fonk bis bi ngir li ma la wax laylal arubati ñu fonk bis bi gis nga ni feet la ci ñiy jàng alquran ñu fonk bis bi ndax mooy ci ngay waajale sa ajjuma yawmul juma léegi nag bu nu taxawee bis boobu bisu zikr lay doon ñu taxaw di jàng yamuñu ca dañ daan jàng Nafqu Tiib dañ daan jàng Bashairul Xayraat dañu daan jàng téere yi ngay dégg yëpp daan nañu jàng Hamziya daan nañu jàng Mudariya daan nañu jàng Muhammadiya yëpp ci bis bi dafa daan am daan nañu jàng téere boobu ñuy tuddee Barzanji daan nañu jàng Anwaaru Muhammad kenn ku ci ne fi sa déggin toll daan nañu jàng téere yooyu ñu tuddee Xuratul Absaar yii ma lay wax nag du yëpp ci jamonoy borom Njaasaan lañ ko doon jàng waaye li ma wér moom daan nañu jàng Bashairul Xayraat daan nañu jàng Nafqu Tiib fi salaati ala nabi al xabib loola bu nu ko daan def nag ba mag ñi seen yaram tàng daan nañu tëggit tabala bi mu ñëwee moom la ñu daan wootee gis nga toolu àllarba bi ngay gis ni yàgg na tabala la ñuy dóor ñépp génn fa tabarakallahu su borom Njaasaan soxlawaan ndax génnam bariwul woon waaye su génn bu soxlawaan nit ñi dëgg pour ñu dajaloo ñii ma la wax ñooy dóor tabala ji nit ñëpp dajaloo mu ñëw wax ak ñoom la muy wax ak ñoom loolu nag daan nañ ko saxal ci guddi aljuma ñu koy continuer di ko continuer ba ci jamonoy maam Cheikh al Bekkaay sa way jur wu tedd wa yàlla na xippee aljanna góor gi maam bu mun ni way naa benn way mu ni ma Cheikh bu man de dama doon wax sax ni yàlla mooy kii maye ndax man xawma kan moo la wax lii nga way nii waykatu Cheikh al Bekkaay moo ko daan way ci jamonoy maam Cheikh al Bekkaay am na lu ma dugal ci way wi jamonoy maam Cheikh al Bekkaay lañ koy way sama papa am di Bekkaay moo ma ko jox ci mag ñi ñenn ñi ñoo ko jàngal way bi ñuy way ci mutaharib te nu koy peese faulun faul te Serigne Bekkaay baabu way ci Cheikh Sidi Yaxya noonu lañ ko daan daajee ci jamonoy maam Cheikh al Bekkaay góor gi da ko tagg daan ni ko sango baayu laala sa yaay wàcc na danga boole diine xolu yërmande su may way Bekkaay bu ku bon daa di mer ku bon mënta xam mbaax ki ñaanay mbiram su waykat wayee nag doo xam ni tëralin loolu la moom laa dugal ca biir way we mangoog ci xikam bi mangoog yooyu nii guddi àjjuma moo mën a génne facette yooyu pour nit ñi xam ko ñuy ñëw di ñëw ba ci jamono bii nga xamante ni ñu nekk waaye ña ñuy gërëm mooy mag ña ko daa def ba loola def njeexital ku fekkee woon lenn ca ñoom boo leen gisul ñoom ñëpp it daal ni la ma daan dégg ca jamonoy borom Njaasaan de déggatuma ko bu ko defee bu fi fekkee Cheikh al Bekkaay mu ni defaat leen ko bu fi ñëwee fekk Cheikh Sidi Lamine mu ni defaat leen ko bu fi ñëwee fekk fi te dafa daan am guddi aljumma ak guddi altine bu Cheikh Sidi Lamine defee ci kaw étage bi guddi aljuma guddi altine Serigne Abdou def Njaasaan toujours foo dem tabala yi macha allah di riir mais bi nuy dox di dox ba mu agsi ci jamono Cheikh Sidi Lamine kooku lu nu daan superviser la bàyyil xel ni dafa gis nga ni mu tabaxee bërëb ba déjà dalaa wutal espace
wutal ko ay banc kooku pour toog la pour conférence pour lépp dafa amoon sonorisation dafa amoon ci sonorisation haut-parleur bu jublu néegam bul fàtte ni Cheikh Sidi Lamine mii ma lay wax moom moo yoroon micro central aussi mooy wax jox leen diw bu paree mu ni jox leen diw bu nekkee néegam aussi mi ngi leen di contrôler pour ko wax baat boo yàq téere yii nag foofu ci jamonoom ñu bari ci lañu ko mokkale sax ibnul muhayyib anwaaru muhammad sallallahu alayhi wa sallam mawlidul munawi gis nga xuratul absar fataba barzanji hamziya mu koy topp ak téere boobu ñuy wax majmuul xasaayid ñu bëri ci ñi fi jànge li ñuy waxtaane foofu la ñu ko jànge ku mel ni sama papa ndax booba la ñu ko gën a dañ ko daan def ay géew mais kenn ku ci ne fa nga concentré woon ak di waxtaan ba mu yaatu ku mel ni sama papa Abdou mu Cheikh Boubekaay fa tabaarakallaahu ku mel ni sëriñ Mam bu Xalifa ñooñu ñëpp ci jataay yooyu la ñu daan firé Alaaji Cheikh Arouna Ndoy mii ngay dégg bu ñu ñëwee ca kaw étage ba fa la ñu daan firé bu mag ñi wayee ba seen yaram tàng parce que boobu wayee téere xew da ngay tiim téere bi di wax léegi téere bi mën nga koo tiim mel ni man yaa ngi ko tiim yaa ngi wax waaye xamoo li téere biy wax nga dégg ci ñaar mag ñi daan nañu pardonné daan nañu joyanti am na kuy wax tiim téere bi di jàng taamul maxaarij bu baax su ko defee suñ la bàyyee ba nga way ba pare ñu woo la ni la nii nga ko doon waxee du nii la ba ngay xàmmee masque ba ñenn ñi fa la ñuy wëlbatikoo ñoom ñooy jàngal ñi ci des te ci noonu lañ leen wàññee ba nu mokkal ko kon guddi ajuma formation la woon pour li ngay yóbbu ci biti loolu daal ci première question bi moom lay tuggee. sëñ Bouna